أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي وعربي هو قريشي من لب لب خير خيراتي، ياتي الأمين الذي لولاه ما برزت شمس ولا خمر خضراء وغبراء صلى الله عليه وسلم. ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad gannaaw di leen waxe asalaamu aleykum te jël nuyoo woowu jox ko mboolem umma islamique gi yépp ñaan yàlla subhanahu wa taala kenn ku ci nekk fa nga toog fekk nañ la fa ne la jàbb loxo ni la asalaamu aleykum mu nuyoo xol nuyoo woo xam ne jóge na ci soppee jëm ci seeni xol, waaye jóge na ci ku xeebu jëm ci ñu mat. di leen ziyaara di nuyoo bu baax xalifa généraux yi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee diina ji ngànk ko te uufu ci seen kër baay ak seen kër maam yi. yal na yàlla yàggal seen toogaay ñu uufu ba soodaan. jiital ci nuyoo googu sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour mu yóbbaale mboolem njabootu maam Cheikh El Hadj Malick, waaye noonu la ñu nuyoo këru diina yépp sëriñ Mountakhal Bachir dem ba Medina Baye nuyu xalif bu tedd ba, waaye dem Canaba kazalika dugg ci këru diina yépp, waaye dem ba doxoo ba nuyu sunu baay Njaga mu sunu maam Soose Njaay radiyallahu anhu, nuyu bu baax sunu soppe sunu xarit sunu wasila sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Njaay Xalil mu yaa faama mu maam Soose Njaay di ñaan yàlla subhanahu wa taala sunu yaay jooju yaa faama yal na yàlla yokk wéram ci barke Taaha alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ko ca kanama njaboot gi ba ci kanam ak kanam. mbokk yi seen soppe seen xarit Mohamed Dabakh Cissokho ci seen émission bu mag bi di dégg diine fii ci Tektal TV di nuyu du ziyaara bu baax Cheikh Taalif mi nga xam ni moom la yàlla teg ci bopp bi, yàlla dooleel ko te yokki atam yokki xelam yokki liggéey ba mu yaatu kàpp ci barke Taaha alayhi salaatu wasalaam, waaye nuyu ko ci kanama caméra bi di petit di sama soppe sama xarit. yàlla defal ko jàmm waaye defal ko xéewal, waaye may ko yi tamit génne ko ci giir écurie bi nga xam ni nekk na ca te muy écurie célibataire, yàlla na ko ci yàlla génne ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yëg naa ni ku sonn la waaye léegi mu jeex. ñu am waxtaan wu am solo wuñ bëgg a deflante ki yéen te muy wolofal bi nga xam ni dafa ànd ak arab bu moom Cheikh El Hadj Abdou bind nga xam dañ ma koy laaj lu bari sax ci xasida booba, te ñu ëpp ci ñi ma koy laaj dañuy bëgg ñu leeral leen maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ana lan la ci jublu baatu arab yi ñu leeral ko suñu kéemtalaay kartan, waaye baatu olof yi ñu gën koo tas ba ma gën a dugg ci bopp doomu aadama yi. mi ngi noonu maam Cheikh El Hadj Abdou ku ne xam na ko, ku ne miin na jotaayam ci wàllu diine, nga xam ni faatu na waaye faatuwut, nga xam ni dem na waaye demut, ndax saa su ne mi ngi dugg ci sunu xol. hal haabu man sakkarat xulubu xalila. mu bind xasida bu am solo boo xam ni daanaka la mu toll ci abiyaat kenn xamut nu mu toll, waaye mu def ko ngir dimbali dëkkam, waaye mu def ko ngir dimbali ëhloom, waaye mu def ko ngir dimbali njaboot ji, waaye mu def ko ngir yenkeewal jaam ñi ñu dëkkmal yàlla jaam ko te bàyyi mooy. moo tax xam naa dañ ci jël lu gàtt ndax xasida bu gudd la lool, ëpp na junni way di dem, waaye dañ ci jël lu gàtt rek insha allahu taala ba ñuy am jot di ko yeggali fii ci Tektal TV. ñu wax ni ngeen xaar seen émission waxtaane Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fii ci seen télévision Tektal TV. daañu tàgg yonent Muhammad ba noppi waxtaane ko, te loolu insha allahu taala daañu dugg ci mboolem këru diina yi, kenn ku ci nekk fi nga toog ñu woos ak njaboot ñu tàggal ñu njool Màkka alayhi salaatu wasalaam ci mbindu mag ñi nga yaakaar, ñu waxtaane ko tagg ko waaye woy ko, nga xam ne mooy xayri xalqillaahi kullihimi. bokk yi maam Cheikh El Hadj Abdou wax ni wa inni bi bismillahi nusqiya abtadi ilaykum
ibadallahi turran ci def ndigal noone la ubbee way wi ne indi naka man Abdul Aziz Ad-Dabaaxi bi bismillahi tàmbale naa sama kàddu ci bismillah ñu ne ko lay jublu mu ne nusxiya abtadi nos naa ay abiyat ilaykum ibadallahi turran ci def ndigal mu ne nos naa ay baat waaye ay baat yoo xam ni maa ngi ci bëgg jubal mboolemu umma islam gi yëpp turran ngir lan ñuy def ndigal kon nga gis ne na mu tàmbalee li kulli makaanil maxaal waaw lu ne rek ak la ca war a xew ba tax na lu wolof naan cin su naree neex bu baxee faw mu am xet wu neex su boobaa nag la mu ubbee way wi mooy wane ni la ko tax a wax ci biir dana neex waaye nga gis ni ci fatxoom ak ci ubbeekoom ak ci yaatoom ak it ci dégg ak bàyyi xel bi nga xam ni bàyyi na ko xel subhanahu wa taala moo tax moo ñu li ma xaala mawlaana al ali li xabibihi fa zakkir laala allaha yanfau man aqal waaw mu ne li ma xaala mawlaana al ali li xabibihi la yàlla wax soppem ba sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam ci lan ci fàttali waaw ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin waaw yoon ci yàlla ne woon yoon ci yàlla muhammad alayhi salaam del fàttali sa njaboot del fàttali sa xeet ndax yàlla ñu def ñuy fàtte al insaniya mooy kuy fàtte waaw bu dul woon nag la ñuy fàtte kon mbir dana doy waar lool waaw moo tax mu ne ko del fàttali ndax li ngi leen di fàttali amaana mu jëriñ leen maam mi wa zakkir wala boog fa zakkir laala allaha yanfau man aqal mu ne amaana baat yi may bëgg wax bu mu leen ko waxee dañu leen jëriñ waaye dana leen neex waaye dana leen fàttalil yéen borom xel te nag suubu yàlla di ko jaamu fa zakkir laala allaha yanfau man aqal amaana ñu mel ni man nga xam ni juba ji dañ cee toog buñ déggee kàddu yi ak ñu mel ni Baye Mass nga xam ni kenn gañu leen a jubadi buñ déggee kàddu yi amaan daañu tegu ci yoonu yàlla wu mokkuuni jëw wuti boromam mu ne axaadiisu xayril xalqi mooy sama fondement wa aayu kitaabin lil hidaayati xat nasal mu ne wax ji may bëgg wax man Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Dabakh maa ngi ko dëgërale xadiisu xayril xalqi xadis yi nga xam ni bàyyeekoo na ci yonent Yàlla Muhammad te bokk ca xadis yëpp a wér waaye mu bokk ca xadis yu gën a wér ca xadis ya ñu inspecto maam Cheikh Alhaaji Abdou ne gis naa ni xadis yi ba ma ko jëlee nekk na xadis yu wér nekk na xadis yu jaar yoon moomee laa jël dëgërale ko kàddu yi ak lan alquranul karim nga xam ne mooy kenn nga xam ni moom la jullit ñi yàlla jox leen ko te muy seen loi ñu mën cee tegu ngir jaamu yàlla man yii laa jël dëgëralee ko li may bëgg a wax axadiisu xayril xalqi mooy sama fondement wa aayu kitaabin lil hidaayati xat nazal ngir jubalee wax ji ak dëgëralee ko ak fondement wee ko lan alquran ak xadiisu xayril xalqi kon wax ji nga bëgg a am kenu te am na ko sax ba noppi yemu ca de mu ne wa axwaalu ahlu ilmillaahi ngir kuroy bihim faqtadu yéenit jamian bila kasal waaw mu ne wa axwaalu ahlu ilmillaahi mu ne jël naa waxe mag ñu baax ñi maam Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu maam Cheikh na Cheikh Saad bu Xayratu radiallahu anhu maam Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu maam Cheikh Abdoulahi Niass radiallahu anhu maam waaw mu jël mag ñooñu seeni wax waaw mën naa ko askanal ca ñoom ndax ñoom laa dëkkal fi ci Sénégal kon ci ñoom laa mën a wax waaw mu jël mag ñooñu seeni wax mu boole ko ci ay kàddoom ngir ko roy ñan bihim ca ñoom faqtadu yéenit jamian bila kasal waaw mu ne kon jël naa waxi mag ña dëgëralee ko sama wax ngir ku roy ci ñoom rek da nga tegu ci yoonu yàlla te it da nga nekk incha allahu taala kuy yàlla di gërëm ëllëg ci kanamam tabbala aljana yàlla dund gi yàgg lool maam mi ci laa biire leen yéen réew mi nekkit musalliyan alal Mustafa wal ali ak ña ko daa jëfal waaw mu ne
addiinu nasiha waaw mu ne ngir laa biire leen waaw laayi leen biir waaw nekkit di julli alal Mustafa ci sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam ma adama allahu mawjudan wa awjadama dooman salatan dawaman laysatan xasiru kon yii feek mi ngi am julli ci sayyidina Muhammad yàlla bu mu dog ci gàttal feek bëccëg mi ngi am dem ba sa yàgg ngoon am feek nag ñaar yii mu lay awante léegi nga màggat ñu suuli la waaw guddi ak bëccëg ndaxte nag xamoo yow yàlla fan lay jëlee guddi di ko xëcc ba génnee ci bëccëg xamoo fan lay jëlee bëccëg di ko xëcc ba génnee ci guddi moo tax mu ne bëccëg ak guddi feek yii mi ngi am julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla bu mu dog kon yàlla nañu julli ci moom abadan waaw alal Mustafa wal ali ak ñu ko daa jëfal ak ñi nga xam ni ñoo ko toppoon ànd ak ñoom muy metti muy muñ yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi imanihim su bu ëllëgee yàlla dañu leen teral boole leen ak yonent Yàlla Muhammad ngeen tumi dugg biir aljana te ñooñee ñun ñi ñëpp ca lañ bokk te mooy kan képp koo xam ni sa làmmiñ képp koo xam ni sa temps képp koo xam ni sa itte yëpp yaa ngi ko jaglelee diine waaye yaa ngi ko jaglelee bëgg sa jana Muhammad di ko tagg moo xam nga di ko way moo xam nga toog jotaay buñ koy taggee moo xam yu ca aju yëpp insha allahu taala bokk nga ci ñii yàlla di waxal maam Cheikh Alhaji Abdou di waxal waaw mu ne salaatan bu tolloog qadruhu inda rabbihi wa miqdaaruhu wal ali rabbi zawil musul ba tey rek maam Cheikh Alhaji Abdou mi ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad salaatan bu tolloog qadruhu inda rabbihi kon julli la gu amul sëlman kon julli la goo xam ni du dog wasalliyan yaa ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al muxtaar fi lqidami mawlaaya salli wa sallim daiman abadan alal xabibika xayril xalqi kullihimi kon ay salaatu la yoo xam ni salaatu yooyee amul sëlmal bila axiri dunia ba ëllëg ñu dajeek ñu taxaw ci kanamu yàlla ànd ak yonent Yàlla Muhammad ba di daagu nank dugg biir aljana ñun ñëpp yàlla nañ ca bokk maam mi ba tey may wax de moo ne ngir bëgg muccuk réew mi ak ñi ko dëkke ñëpp ne di ñaan saa borom loolee te bëggit lu leen sagal waaw ay waay ku bëggoon réew mi ndeysaan maam Cheikh Alhaji Abdou dana wax ni Sénégal mooy sunu gaal waaw Sénégal mooy sunu gaal kon nañ tàppe xol yi waaw nañu bëggante nañu sàmmwante nañuy demlante nañuy jëflante lépp lu baax waaw mu ne ngir bëgg muccuk réew mi kon moo tax muy wax kon waxul intérêt yi boppam la ko tax di wax mooy muccuk réew mi nee na ak ñi ko dëkke kon bàyyiwul jullit bàyyiwul catholique bàyyiwul keneen ñépp lay waxal ngir bëgg muccuk réew mi la wax ak ñi ko dëkke kon bawul kenn ak ñi ko dëkke ñépp mel ne di ñaan sa borom loolee te bëgg lu leen sagal mu ne li tax man Abdul Aziz Ad-Dabakhi mu jóg tey jii di leen woo ahibati ila kulli ma yurdihi ngir ut lu leen musal waaw petit maam Cheikh Alhaji Abdou wax ni li tax mu jóg tey jii di leen woo yéen samay soppe waxul yéen samay doom waxul yéen samay baay waxul yéen sama njaboot waaye ñépp la sopp moo tax yéen samay soppe li tax ma jóg tey jii di leen woo ahibati yéen samay soppe ma di leen woo yéen samay soppe ngir lan ngir ñu fexe am ngërëmal yàlla ila kulli ma yurdihi ngir utit lu leen musal kon li tax ma jóg rek di leen woo ngir lan ñu am ngërëmal yàlla te nag ku xas ba am ngërëmal yàlla fi dunya wal axira doo taxee di waaw tedd nga rek ngay am boo xasee ba am ngërëmal yàlla ba baa ngay faatu dundal 4 téeméeri at ak lu tegal yow ci tedd nga rek ngay dund mu ne maam ma ngay bëgg sévéral wax ji nag mu ne wa maa li araakum gaañi yéen ñépp ngeen di yéem ci mbir mii nu dal wallaahi yéen gàtt xel dégg nga wax ji wa maa li araakum gisuma ci yéen ngeen di yéem
wa maa li araakum gaañ yéen ñépp ngeen di yéem mu ne gisuma ci yéen ngeen di yéem ñu ne ko ci lan mu ne ci mbir mii lu dal peut-être bu ñu taxawee ci mbir mii lu dal mën nañ koo yaatal ba mu yaatu waaw ci mbir mii lu dal ngeen di ci yéem xoolal xat-xat gi ñu nekkee xoolal tawat gi dul wér xoolal aajo yu taw a faju xoolal mbon gi am ci dëkk bi xoolal col gu bon gi ci xale yi jigéen yi xoolal col gu bon ci xale yi góor yi xoolal góor gu bëgg a nekk jigéen xoolal jigéen yuy góorgóorlu te yonent Muhammad alayhi salaam newoon na laana allaha al mutashabbihina min al rijaali bin nisaai wal mutashabbihaati min al nisaai bil rijaal yàlla rëbb na te nag rëbbuk yàlla nuñ ci yàlla musal rëbb yàlla nuñ ci yàlla musal yàlla rëbb na góor goo xam ni góor gu ne lëng la muy jigéenlu ak jigéen joo xam ni jigéen ju ne lëng la muy jëfinu góor yàlla rëbb na ñooña rëbb yàlla te yonent Muhammad wa maa yantihu anil hawa in huwa ila wahyun yuuxa waaw Moustapha mësta wax ci làmmiñam lu ma wax lu ne yàlla moo ko waxloo ndax làmmiñu yàlla lay waxee waaw mbon gi ñu nekkee nga xam ni ca jamono yoon ci yàlla Lóot yàlla ci la alagoon góor jigéen yëm ànd noloon ñépp tukkil àddina ndaxum ngóoru jigéen waaw ñun nag bu ñu demee ba ci Sénégal ñu bëgg a nangu jëfinu góoru jigéen fi ci Sénégal déedéet kooku duñ ko nangu dëkku Seydi El Hadji Malick dëkku Cheikh Ahmad Bamba dëkku Cheikh na Cheikh Sadbu dëkku Maam Abdoulaye Niass dëkku Seydina Limaamu dëkku mag ñooña ñu bëgg fee daganal as ngóoru jigéen kooku du fi am ma de xam naa ne aw ma kattan waaye ku mu ci dajeel mu du ko def dinaa la xaañ de baaba màtt la waaw kon as ngóoru jigéen duñ ko daganal fii ci Sénégal ba àdduna tukki te nag li ci gën a yéeme mooy ñu ngi koy jàngal njaboot gi ndànk-ndànk waaw léegi xale yi góor yi kenn solatu ci colinu góor waaw col gu yaraax colu jigéen képp la ñuy sol waaw te nag loolu mooy xas yàlla petit yow yàlla def la ngay góor nga ne man yàlla góor gi ma def neexuma jigéen a ma neex damay dem soppi sama jëmm nekk jigéen yow yàlla def la jigéen nga ne man yàlla jigéen ji mu ma def neexuma damay dem dooni góor xas yàlla weesuwut loola xeeb yàlla weesuwut loola mbokk yi yàlla nañ ci yàlla musal moo tax ma ne man ba baax ne gisuma ci man ngeen gisuma ci mbon gi fi am ngeen di ci yéemu ci mbir mi nu dal yéemu ñu ci kon ñoo gàtt xel waa maa li arakum gaañi yéen ñëpp ngeen di yéem ci mbir mii nu dal wallahi moo ko wax yéen gàtt xel ni la ko waxee nii laa ko waxee waaw kon yéemuwuñu ci mbon gi rawatina xoolal xaweeku yu xale yu jigéen ñi de xaweeku ci internet bi waaw léegi daal dafa mel ni jànq ji wala boog ñu nar a bon ci net gi lañ koy awale waaw jël seen awra yépp saam ko ci internet bi te nag xanaa dañoo fàtte ni lu xas ba dugg ci net gi kooku moom dootul génnaat ba faw xaweeku gi ñu xaweeku ci net gi jël col gu bon sa yaram gi yépp nekk ci biti nga xam wane ko ci net bi nga xam ne loolu ñaar fukki at ci kanam fanweeri at ci kanam di nga ko rëccu ndax di nga am doom baa nga am sët soo xam ni bu gisee lii xeeb la ca xanaa dañoo fàtte loola dañoo fàtte ne yàlla ba la joxee kàttan dana ko jëlaat bu la joxee taar dina ko jëlaat bu la joxee ndaw dana ko jël lu mu la jox jëlaat ko yàlla maywul dara dafay able yàlla maywul dara dafay able te lu mu la abal nag dana ko jël si ndax àtte bor fay waaw moom maam mi minal azamaati wal jafaafi wa xayrihi waaw yàqu-yàqu jamono ala inna abnaa zamani tasabaqu te lii bi ko sama Seydi El Hadji Malick di wax lu yàgg la de mu ne ala damani ala daani ala ala waawe inna abnaa zamani tasabaqu
ila zinati dunya wa naylul alaa'i waaw ila zinati dunya wa naylul alaa'i mu ne man daal sama doomuk réew mi sama njabootuk réew mi jaaxal nañ ma inna ab naa a zamaani tasaabaxu waaw mu ne jamono dana ñëw ndaw ñi danañ pëccëxoo te daray àdduna du leen ko jaral lu dul bëggum place ak bëggum siiw ak bëggum feeñ ak bëggum bon ila zinatu dunya wa naylul alaa'i kese te nag bu leen fàtte ni mada dëhëru wal ayyaamu wal zanbu xaasilun wa saaxa xurabal bayni moolima rixlati waaw mada wéy na ak dëhëru jamono wal ayyaamu fan ya wal zanbu baakaar yi xaasilun mi ngi fi ne xus ne du jeex te nag yuuxu na baaxooñ bay aji weex di la fàttali sax laxasaayu faatu ci sa borom wa saaxa xurabal bayni moolima rixlati ñoom nag ndeysaan dañoo jàpp ne du nu faatu wala dañoo jàpp ne du nu màggat wala dañoo jàpp ne du nu jëm mag ba mbonte gi ak caaxaan gi yépp ñu saam suñu bopp ci waxuma sax jigéen ñi waaye googu ne léng di jëfin gu bon ci réew mi ci net gi moom daal réseaux sociaux bu njëkk dafa daan defere waaye lu ci ëpp ci léegi dafa yàq ku bëgg siiwal sax mbon ci internet bi ngay jëm ku bëgg a séewal sa rawatina ngay jigéen ku bëgg a séewal sa jubadi ak sa mbon net bi ngay dem moo tax mu ne minal azamati wal jafaafi wa xayrihi mu ne nag li yëpp li koy dindi mooy jox yàlla seeni xol gis nga bu nu delluwut jox yàlla li mu moom waxuma julleek wóor de déedéet waxuma dem màkk de déedéet waxuma natt azaka déedéet waaye bu nu delluwut jox yàlla li mu moom te mooy lan gëdd yàlla doo ko ragal yàlla danga koy jox gëdd gi mu moom ragal ko waaye ragalutuñ yàlla xam nga lu ñuy wax xam nga lu fi am léegi mooy li ma neex laay def sama yoon nekkul ci li neex yàlla looloo fi am maanaam ragalatuñu yàlla te nag yàlla ku jar ragal la de mbokk yi yàlla ak a jar ragal nanu ragal yàlla ci sunuy mbir te xam ne bés dina ñëw nga nekk di yow te dooni mën a lu war ci yow dañ la koy defal kon ragalal sa borom bi nga xam ni moo la créé ba nga amul woon mu amal la kooku nag bés bu la nee da nga teewaat ci sama kanam nga war koo mën a gëm kooku bu la nee di nga teewaat ci sama kanam nga war koo mën a gëm dama koy faral di wax ne ku juddu 90 kooku 89 fan la nekkoon mi ngi woon ci beneen monde bi mu ganee àddina mi ngi ci beneen monde bés bu faatoo ci beneen monde la jëm ñetti monde yooyu benn bokk teg sa morom waaw moo tax boo déggee ku la naan àdduna amul solo ne ko c'est faux àdduna am na solo ndax fii ngay waajee la ngay yóbbu yowmal xiyaama ndax yowmal xiyaam amatul liggéey prouvé moo fa am prouvé képp ndax mbër mii bëri du dem ba ca arène ba di entraînement déedéet day dem pour wane boppam waaw moo tax mu ne wa in antumu def ngeen ko wallahi tax na mu ne buñ jëlee sunu jëmm yi jël sunu ruux yi jël sunu lépp donte ni Serigne Cheikh Al Maktoum nee na yàlla dolli ko leer nee na kuy dund dangay def yi fi kuy dund waaye nag bu mu la tax a xaweeku ba sàllar ni ku def la safaanoo ak sa borom ba ëllëgee daa ko rëccu te nag zulzilatil ardu zilzalaha keroog suuf bu yàbbee la mu sexoon ci xeetu ñawteef nga xam ni yàlla ku mu tëkku ku mu dig li alaaji ba sax daan wax yàlla na yàlla yokk ko leer di ñaan sunu maam jooju maam Faat Njaay di yaayu sunu yaay Madinatu Saaxo yaa ko Saaxo yàlla na yàlla yërëm ko yàlla na yàlla tabal ko aljana yàlla na tasek soppeem ya ca barzaku Cheikh Seydi Ahmad Tijaani te njaboot gi fi bàyyi yàlla na yàlla yokk seen at ba ca kanam a kanam insha allahu taala maam bi sax daan na wax ni njàccaar bu toll na yàlla ku mu joxo rendez-vous nga war koo mën a matal nag te xaar ko te ñun ñëpp nag suñu RV suñu rendez-vous xam nga fan la am yowmal qiyaama
ñun ñëpp foofu suñu rendez-vous waaw xam naa lañ amoon ci luñ bëggoon jël ca waxtaan wi bu ko mate waaye dañ koy topp nag insha allahu taala mu ne na ngeen xam ni anna allaha moom rek moo ñu yor te moom la ko soob dafay daal di sotti bila xiyal waaw na ngeen xam ne anna allaha moom rek moo ñu yor te moom la ko soob dafay daal di sotti bila xiyal neex naa dégg keneen ku dul yàlla looy dox lu ne foo ñëpp jot ci pour mu mën a sotti waaye mel ni bu yàlla képp mooy sottal ay mbir te soxlawul conseil yu kenn soxlawul njàppandewul kenn ndax mooy ku yor rizqa alxalaa'iq waqdahu amul lenn ndimbal ñeel ñu yàlla soxlaalul ndimbalal kenn ndax lépp lu ñu soxla jox nañu ko inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayaamin summa stawa ala al arshi yépp jox nañu ko lépp lu ñu soxla jox nañu ko summa stawa ala al arshi yughshi layla nahaara yatlubuhu xasiisan wal shamsu wal xamaru wal nujumu musaxaraati bi amrihi ala lahu al xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin lépp lu ñu soxla rek yàlla jox nañu ko waaw kon nag buur boobu jar naa bàyyi xel mbokk yi subhanahu wa taala xam naa foofu la ñuy yemandi waxtaan wi ba insha allahu taala ci yeneeni waxtaan ñu yeggali ko fii ci Tektal TV waaye di nuyu bu baax sunu soppe booba Cheikh Fall immobilier taalibe Serigne Cheikh Jëmb Fall boobu di ko ziyaara di nekk fële ca Rufisque côté stade Grande Diouf nga xam ni day def ay terrassement di jaay terrain yu am yu xéewale di jaay oto yu xéewale waaye ci ay këyit yu leer nañ képp ku ko soxla rek boo demee ci moom incha allahu taala dañu la ko jox ci joxet goo xam ni doo ci am benn coono suñu sponsor bu mag boobu yàlla na yàlla dolli ko yàlla na yàlla yàggal taxawaayam boo fu bëggee jot rek baa nga bëgg a jëflante ak moom wooteel ci 77 537 29 36 incha allahu taala di nga jokkoo ak Cheikh Fall immobilier fale ca Rufisque côté stade Galandou Diouf waaye di leen yëgal conférence su daara Maam Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh nga xam ni moom la ñu yor fële ci Tivaouane Peulh Sokabek nekk le 19 juin ñu ngi koy yëgal mbooleem kuy jullit te ñu ngi leen koy yëgal ci bés booba ngeen def lu ñu ci ñaan ndax tu tànk yi ñoo war a tari am jiit ñoo war a dellu ci seen i kër ñu ngi leen ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax ñu ngi leen koy yëgal lépp loo xam ni wax nañ ko ci mu jub ci kañ doon waxtaane la wala bokk lañ doon waxtaane waaye lépp lu ci jubadi ci ñun ñii la waaye ñu ngi leen di fàttalil conférence su école franco-arabe internat moom Abdoul Aziz Dabakh fële ci Tivaouane Peulh Sokabek terminus 81 di samedi 19 juin incha allahu taala asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.